bantu jëmm moom laa gën a mën a jekko bind xaaral ma dem wuti ko te bañ a laal bantu jàmbur boobu moo tax mu dem mu ne bantu jëmm laa gën a mën a bind kon sàmm gi yàgg na ci waaw bokk na ci sàmm gi itam bi yaakaar naa Samba Lawbe la bi mu ñëwee bëggoon ku koy jàngaleel Mamor Anta Sali wax ak moom la doon wut bëggoon ko daa bëggoon ku ko yoral ay doo ay ci yem di ko jàngaleel comme ni ko Mamor Anta Sali amee ni ko Lat Joor amee woon bi nga ko waxee ci kanamu way juram da ko ne waaw baax na kon bañ génn rek seetal loolu biñ génnee la ko sëriñ bi tontu mooy ñii fi nekk ay doomi jàmbur lañ di ay jullit te lii nga fay woote moo leen fi indi du ma leen fi bàyyi di jàngale di dem di jàngale foofu nee na dafa tiit ba fas woom yoroon da koo jox waaye suñ fa def ci xikkam fas woowee daa xaymaloo lu muy jaar ñu ne ko ñetti téeméer la mën a jar mu jaayilu fas wa ñetti téeméer jël ñetti téeméer yooyu ñetti dag yi nga xam ne moom la àndaloon mu jox kenn ku nekk ab téeméer te ndekete ñoom ñetti téeméer yooyu mu leen jox ab bor la woon boo xam ne moom mu leen ko amee loon loolu bu dikkaat ci biir sàmm gi te loolu yëfi nit la bi mu nekkee noonu nag ba Mamor Anta Sali làqu ci misaal keroog bañ koy waajal di ko denc wala yëf yi tàmbale ndax ak xam fam jëm ak ak doyloom ak fam teg bëtam bañ ko ne ana Ahmadou Bamba mu nekk ca ginnaaw ñu ne ko topp sil si Ahmadou Numbe maar sil ne ko topp sil mu daal di dox tuuti àggu suuf ñu ne ko bismillah gën a la agsi mu ne maa ngi dégg fii ma nekk baax na te lu ngeen wax maa ngi koy dégg boobu mi ngi mi ngi sàmmoonteeg teggin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci mbooloom jullit mu toog nga di leen jéggat bañ ko waxee lañ koy wax jur ñu yi kii mën nañ ci jaar rek jàll jur ñu kii bañ ko waxee lañ koy wax ci la indee yooyee bañ ko bëggee boole Lat Joor ci ne ko mën na laa féete wala sa fa mu féete woon sa waajur wax yu bari ca déggin wañ amoon ñoom mu ne leen dem jaale ji ko day ngir sama waajur ak kóllëre gañ seqoon loolu lu yàlla gërëm la tubaarkàlla am maa jëmmi nag dem ca moom du ko wékki sama dara kooku moom du ma ko man ndax man sama mbir amul kenn ku ma koy wékki ku du yàlla ña fa jóge woon ñenn ña tiit ci am mbett ci moom ñenn ña daa dese loolu indi xaaloo safihun waaye gis nga biñ ko ne biñ koy proposé buur yi Sëñ Tuubaa ni muy wayee wala su aksa wala arju si waa maliki xam nga boobu ay buur lañ ko doon waxal ba mu demee ba ca géej gi ba ko tubaab yi di wax lañ koy wax wala su aksa wala arju si wallahi xoolal ni mu utilisé ñaari baat yooyu te benn bu nekk benn bee foofu nag ci la tàmbalee di àgg am xet gu koy xeeñ muy furtal ne ko xet ga muy jëfandikoo baatu wala si na jaahadoo fii naa mu tàmbali di wër boromam nag am xet gu koy foftandiku di ko xeeñ mu tàmbali di ko wër di ko foftandiku wax nañ ne daana génn dugg àll bi ba jant soñu di ko wër mu ñibbisi boobu wax nañ ne xetuk sama borom ak woo gi ko sama borom di woo ak ci li mu koy woo mu koy seet ci lu ne wala si na jaahadoo fii naa mu koy feet seet si fene ci lu ne daanañ def lokkat ci misaal taal ay sébbu jamono yi daan ruuj di def ay sébbu ga tax di ko taal daana diglu kaddu boromam googu di jaar ci kaw yi sébbu te du yëg du ko yëg la ilaha illallah nga xam daana ñëw buy ñëwee mbubb mi day soppeeku ngir bu loolu xasee dikk ci moom du teggi taxas du teggi dara waaye nag muy wër boromam ma ba suñ borom ne boobu ne la na hadiya naxum sumbula naa nag suñ borom jàpp ci loxoom nag wan ko mbir ma ci yàlla ci la tàmbali nag ndànk-ndànk di soppi ba gisanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si yéen surtout bu ñu koy nettali dane dalan ni yàlla ala muhammadi daaru xudóos la waaye waxaade ni muhammadun li samadi ginnaaw bu ñu jógee ci géej gi la wenn bayit la loolu moo ndar képp liggéey bi Sëñ Tuubaa bi
moom yàlla moo ko tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga waxoon léegi da ko ne fi nga agsi baax na waaye li nga bëgg te di ko wut li la koy may jaare ko ci imaamu rusul wa xayril bariyati rek mu mel ne kon ab laaj daa dikk foofu mu laaj ko fu mu ne suñ borom moo tegtal Sëriñ Tuubaa fa rasulullahi nag dalla ni allahu ala muhammadi kon foofa la dem foofu nag bi muy am foofu bi muy toll foofu mi ngi toll ci nag ñeent fukki at yu manqué tuuti te xutbu yooyu deesu ko di jox ku ñeent fukki atam manqué bu ñu duggee ci loolu nag ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fee ñu jox ko rendez-vous Daaru Xudoos man mii teg naa sama bët ci këyit ba nga xam ne ci la sëriñ bi bind ne gis gim gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Daaru Xudoos yàqasatan laa mën naa mën la wax nee na da ko gis jëxërën mu jox ko loxo waaye du ceegin da ko gént ba muy ñëw ahlu badri la àndal ci la ko doon indi la xutbu boobu yi ki koy nettali muy sama waajur ma dégg ko ci moom mu dégg ko ci sëriñ Hamsatu dafa wax ne sëriñ Tuubaa da ko ne sama borom daf ko ne sa waaj nee na dana la seet si muy rasulullahi mu ne ko lu mu fi wut ak lu mu may doyee mu ne ko fa sa moroom yi daan àgg ñu leen takkal ay médaille da nga fa agsi mut la ko takkal si ndax daa am loo jëflanteeg moom te gis na ne li nga jot a jëflanteeg moom kenn mus ko jëflanteeg moom moo tax mu koy indil boppam la ilaha illallah Sëñ Tuubaa ca bët bu rëy ba noonu la ko waxe mu ne ko médaille mi may takkal si nu mu mel mu wax ko mandarga yaag yëpp mu ne ko ndax mooy mam yor déggal lool ko déggal lool mu ne ko déet nag mu ne ko mu dul mam yor soxlawuma ko nekkam moom rek laa bëgg mu ne ko loolu bu ñëwee bu ngeen ca waxee boo la ca joxee ndigal yéen a ko séq mu jox ko rendez-vous Daaru Xudoos foofu ci jàkkee Daaru Xudoos ji fa la ko joxee rendez-vous ñu tase fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ak ahlu badrin sallallahu alayhi wa sallam cay gan gu tedd googu waaye nag booba nee na am na vitrine bu dox seen diggante boo xam taxut mu àgg ci moom su amee lu mu koy jox mi ngi mel ne kuy retiré dara ci banque rek da ko koy yor waaye jàkkaarloo wuñ ci guichet bi lay jaar waaw ci guichet bi lay jaar sëriñ bi nee na foofu amoon na fa mbett ndax booba nee na mi ngi yàkkamti jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mën koo teg loxo ngir barkeeloo ko ci jëmmi suñu borom ji nee na mu wax ak moom la muy wax ak moom ba àggal yëkkati médaille ba jox ko def ko ni ñuy def ci présidence yi rek bu ñuy jox kenn takkal kenn médaille wax ko li nga defal dëkk bi nga mën a wax yëkkati bëgg koo jox mu téye ngëpp na ko yow laa soxla woon nee na ahlu badrin jàll ñi ko nett rek laa koy waxe waaw mu ne ko danga maa jaaxal sëriñ bi wax ko loolu mu ne ko lu ma la jaaxale mu ne ko sopp ak bëgg ak fonk ak fu ne ma jaar fa ak sama xalima ak si ci bëgg a jàkkaarloog yow di ko ñaan ak a wut ba bisu tey bi ma jàkkaarloog yow ak si ci yow bëggoon a jël sa jëmm ji foon ko te mënu ma laa laal loolu nga ma jaaxale loolu day wane tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi muñ ne ko dañoo sore fi nga nekk fi ma nekk sore mu ne ko ndax man nga maa message soriwaay bi mu ne ko waaw kon soriwaay nga bokkut ak sama diggante sëriñ bi booba ñu ngi jàkkaarloo waaye da ko ne dañoo soree moo tax mënu maa laal kon géej gi mënut a ñàkk waaw loolu avant géej gi la wala après géej gi gi Daaru Xudoos avant géej gi waaw mu ne ko misaal ma ndax man nga maa misaal soriwaay bi ma sorente yow te ñu ngi jàkkaarloo mu ne ko waaw li nga taxawlu mu ne ko suuf soosu bu ñu ko defoon ay per benn bañ a war morom ji ñu di ko nas ci ay peri kurus suuf sa ci adduna sépp ñu di ko nas des na ko talal ba mu jeex takk te tax nga fekk ma fi ma nekk kon fa rasulullah nekk yombul te ñu ngi taxaw jàkkaarloo ci yàlla xam nga ne beneen sori ci jom ja nag ne ño ke jóg nag ne ko lu dul fekk la foofu yi nga nekk nag soxla wu ma ko moo bari jom Ahmadou borom jàmm ne ko su fekkee daa am jëf joo xam ne ku ko jëf fekk la fi su ma ko sañee xam nañ ma ko wax su fekkee daa am natt wala yoon woo xam ne sañ naa koo xam su ma ko sañee xam nañ ma ko wax nee na yonent bi mu ñaat ne ko Ahmadou da ngay sama waay te loolu mustahil la lu jomm la
nii nga ko bëggee nii nga ko xalaate ak ni nga ko bëggee am na ñoo xam ne noonu lañ ko bëggee woon waaye ba ma leen waneen lay tax ñu fekk ma fii day dañoo jël lii ñu doon xeeb te dem am na loo xam ne bëgguma nga àgg fa ak sa borom ca la ko waxee waxam juree ji jóg taxaw ne ko sama ruug yi de la sëkkut ndax ci loxoy sama borom la nekk waaye boo waxee ak moom mu téyal ma ruug yi foo bëgg ma yóbbu liggéey fa sama fit may na ma ko ak sama jom waaw su ma ko sañee xam nañ ma ko wax waaw lii nga wax nag waaye si ngim sutu fi mu koy nett da ne Sëñ Tuubaa da ko ne sama borom xool fa mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te tedd nga sëriñ am sutu jaxate mu mag maay wax waaye da ko ne am sax xoolal fa ko sama sang ba teg mënoon naa signé contrat ba foofu waaye da ko ne wekk gi wekk borom da ko ne xaar ba ma waxtaan ci sama borom joxaat ko beneen rendez-vous nag Sëñ am sutu jaxate nee na Sëñ Tuubaa nee na ko bis booba maa ngi seen ahlu badrin ñu sol seen mbaxana yee mu rafet ci man lool ba may wax ci sama xel di ñaan naan lu dul bokk ci ñi ko wër rek bëgguma ko daana waaye am sutu alhamdulillah dama doon ñaan yàlla bëgg a bokk ci ñuy wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye njëkk may dem ci géej gi ñëw ma far wër man contraire bi contraire bi la am moom masiri mahal axyaari rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashabuhu diggante ñaari contrat yi diggante ñaari moom Sëñ Tuubaa ko wax leer la waxi kenn fal ko joxaate rendez-vous nag mu doo ko signal contrat bi ak conséquences yi ak li xaada ahlu badri usoda waaw man san saxal waasiya wala sor te booba loolu demagul ci géej gi te boobu demagul ci géej gi li xaar ahlu badrin mooy ñaan gi mu doon ñaan bëgg a bokk ci ñoom loolu da ab sew la waaye différence la da doon ñaan bëgg a bokk ci ñuy wër yonente bi diggante bi mu jëf leen te feeg yonente bi luy tax yonente bi yabal ñooñu ñu wër ko léegi sëñ bi ñaan bi mu doon ñaan pour bokk ci moom jot te dem ca géej ga sax ñoo ñu wër si ko ñoom lu wér ñoom la àndal bi muy dem ñoom la àndal bi muy dem ñooñu ay gaayam lañ da nga agsi ci fiñ daje yonte bi joxe ko rendez-vous nag wax nañ ne ci la taalifee bi yéex gi rendez-vous bi xaw a yéex ci moom sax ci la yàkkamte ba def ci xasida ak xalaaman alayya alaaman ci la nekk xalaaman alayya wala su sadih loxo kullu xaamin xadaayamati xoolal loolu waaw wax na si im sut jaxate na ko boobu bi muy yàkkam ci loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw neen bi mu taalif xalaaman alayya mu agsi waaye bi mu agsee yéen yonte bi daa muuru ba mënut a gis kanam gi jàkkaarloog moom waaw ku ne ginnaaw yonte bi kenn mënu koo gis yaa ko mënut a gis rek dëgg la wala yaa mënut a xam fa mu nekk rek wala yaa mu daraja ja rek waaye daraja yonte bi sallallahu alayhi wa sallam weesu na foofu kattan ak suñ borom ci ab jaamam it weesu na foofu dëgg la waaw ndax faalu li maa yi ak yafalu maa yashaa la déw ma fenn kenn dému fa ab doo fa koy wax aw ma nangam kenn amu ko ab doo fa koy wax dëgg la xaw ma nangam kenn xamu ko ab doo fa koy wax dëgg la wax nga dëgg yàlla foo demut waaye nga fa toog yàlla may loo amul waaye nga ko denc dëgg la loo xamul waaye nga ko xam toog ci dëgg la mu muur kanam gi nee na bi mu muuree kanam gi nag mu bëgg a jàkkaarloo kanam gi mu julli ak julli ci biir xasida gi ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam muri kanam gi ba mën koo gis salaatam turini huna wajhahu dana gis kanam gi nee na mu ne murit xiyaanan li yasfiya qalbi jare nee na mu ne murit jàkkaarloog moom nee na may tàgg di ko jox nee na bi mu ne murabbin rasulun nabi nee na yonent bi mu jël kaala gi takkal ko ci ndigg bi nee na ci la xamee ci la wax si yim sut na ko nag booba laa xam ne kon dinaa liggéey daal koy nag signal contrat bi ardaytuhu xasra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wala xidam fukki at la jaayante war ko liggéeyal yonente bi conséquences yi gën a tuuti muy contrat fukki at bi ko waroon am ci géej conséquences yi gën a ndaw yonente bi ne ko nag li gën a tuuti ci conséquences yi doo dox di gestu Sëñ Tuubaa du gestu règlement intérieur yi doo jàmbat doo wax ay caaxaan doo fekkee fi ñu koy waxee la ilaha illallah doo téen ci li dul ndigalu suñu borom doo wokkutu
doo wokkatu foo toll da ngay kañ sama borom di tagg ab yonenteem conditions yi la loolu conditions yi. c'est les clauses du contrat. mu ne ko nangu naa conditions yooyu koy nangu. ak lu nattu yi tar doo. moo gën a difficile sax règlement yi. lu nattu yi tar doone waaw onk. teewut a nekk jàmbaar waaye dañ ko tere boo ne ñu tiri contrat bi te dañ lay sëlbu maa ngay génn doo bokkati doo dégradé déedéet lay dégradé liggéeyam Sëñ Tuubaa bii dem ci géej gi ñu bari dañ koy firee mel ne daa am ak gaal gu ñu ko doon yóbbu la Gabon rek mu dem yóbbu gaal ga ñëwaat mais ni de moo am na insisté sànq ci coono ji ak boo nee lu tax lii ñu nga ma teg lu tax nga teg ma ko lu tax lii xam nga bi mu defee noonu mu ne ko nangu naa metti woon na mu ne ko foo toll da ngay kañ sama borom di tagg ab yonenteem te tagg bi ak waxtu wi ak tagg bi ak kañ wi doo ko wutal waxtu doo ko wutal heure te sama borom da lay booleeg ay noon yu bëgg a dox sa diggante tagg wi ak kañ wi te bés bu ñu doxee sa digganteeg tagg wi ak kañ wi li toll tarfatal xay ni mu génne la ci liggéey bi ba déstabiliser la te doone on it nee na suñu borom da ko de maa tasxutu min waraqatin illaa yaalamuha wala habatin fi sulumaati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin xiinu wax set bu ànd ak di ngelaw courant coupé fépp dugub wa dox te ci diggante móol ya dugg foofee bruit ba suñ borom a ngi koy dégg ma ngay jàkkaarloo fépp yooyu itam illa yaalamuha xob wu daanu rot bruit xob ba mi ngi teew ci kanamu suñu borom kon lu ne xam naa lépp laa xam waaye lu ne dama koy wutal aw lay ne ko danaa am ndaw lu ma sàkk boole kook yow mu am lu mu yor mu yor aw kayit ak bindukaay la ma koy diglu loolu weesuwul sax ku lay surveiller H24 boo nee dana bind ne nee nga te boo nee ñu dindi liggéey bi contrat bi jeex mu ne am sotu alhamdulilah ndaw loolee day foofa la ma toppee ba ni ma dikkee ba ni ma demee gànnaar ba ni ma ñëwee njëriñ néew ma mu yóbbuwaatu kayitam si sut ne ko loolu Mbàkke yow rek yaa ko man mu ne ko waaye def nañ ma lu jar nag waaw fii ci Ndakaaru def nañ ma lu jar waaw lay ndeysaan waaye jomam moo ko mayit mu ne barke sëñ Bamba wokkatu lu am solo la waaw laahi tawaañëwul dara ndeysaan ak gestu bala nga koo xam nga seen loo ragal mu wala nekk ci sa ginnaaw ñu ne la bul gestu dàq weñ ak rey yoo waaw piqûre képp bu ñu koy def nit fi ne nii da nga bëgg xool ba xam bu wér ba xam li muy def lu mu doon sëñ bi dañ koo tere woon gestu su ma saan di wëlbatiku danaan wëlbët jëmm jëpp lay ànd boole moom du wax ca kaw du wax ca suuf te lu mu wax nga dégg ko mais contrat 10 ans lu ko indi 7 ans lan moo indi coppeeku gi ci laa jëm si conséquences yi bokk na ca da ngay génn dëkk bi ci Touba da nga koy génn ndax yaa taalif sa xasida wax ca na nga bëgg dëkk bi mel ko ak li nga bañ ci dëkk bi lépp suñ borom may na la soo demee kër Sëñ Saalix fañ daan wax Fawzeyni foofee la sëñ bi doon taalif yi xasida googu muy Matlabul Fawzeyni yaakaar naa moo tënk liggéeyu Touba ca kanam bokkatu lu mu baara ba mu koy taalif wax nañ ne ca la gaynde gay dàq njaay àll ga ba mu ñëw riisu ci kanamu sëriñ bi bi gaynde gi séenee njaay àll gi dafa ragal gi nga xam ne moom la njaay àll gi ragaloon moo ñëw ci gaynde gi ba mu mel ne moom it daa gis lu mu ragal loolu li muy firi ca Masaalikul Jinaan waxaay suma taqaf ilaahaka al ahad yaqafka min xawfika hu kullu ahad soo ragalee yàlla mboolem lu yàlla sakk dañ lay ragal bàyyi la xel moo taxoon suñ Tuubaa lépp ragal si yëm sutu jaxate neen sëñ xëyri yi nee na ma am na bés muy am question yi muy laaj si yëm sutu benn bés si yëm sutu jékki-jékki rek tàng ba bëma ko ne ko Moodu xëyri jógul dem sëñ Tuubaa sama pëju néeg bi mu nañ ko gën a ragal daan ne ko garab yi ragal nañ sëñ Tuubaa bañ koy takk ci garab ga ndox yi ragal nañ sëñ Tuubaa ba mu julli ci géej ga suuf yi ragal nañ sëñ Tuubaa bañ koy suul ca pax ma doomu aadama mi xamul dara moo ñemee sëñ Tuubaa loolu la ko wax foofu lañ nekkoon ñoom waxay suma taxaf
ilaahakal ahad yaqafka min xawfika hu kullu ahad. sëñ Muntaxa nee na yonent yabu ko malaaka yabu ko. ma ngo len ni boromam yabu ko. mu ne ko na ngay génn dëkk bi boo bëggee liggéey bi tàmbali am nga it sa nijaay yoo xam ne ko sori ci yàlla la su ma juumut du sori suñ busóobe busóobe buso ba am tedd am na ci cër yàlla boo xam ne su te xam nga suñ busóobe boo xoolee Tuubaa ji njëkk ja ba muy waaj ñëwante ñëwante ko ba mu ko ñëwante woon dafa bëggoon sëriñ bi lool mu ne ko li feeg mi ngi dund liggéey bi du tàmbali ndax bu ñu la ko tegee dana ko gis te bu ko gisee dana ñaan yàlla mu tegg te bu ko yàlla teggee dana ko tegaat te maanaam liggéey bi du woon loo xam ne dañ ko koy teg nii mu ñu teg ko rek maanaam bu nee dama daa sonn ñu teg ne déedéet boo xasee yenn doo yennee ko ndax nee na am na ñoo xam ne yenn woon nañ ko ba mag si ci seen i wóom mënuñoo dox ñu tegg ko fa tegaat ko fa am na ñoo xam ne jot nañ ko yenn waaye mënuñoo dox am na ñu jot dox tuuti waaye dañu dëppaat ñëw loolu dikk na ci sëñ Musaa Ka yan bañ yenoon xut bu ya ñooñu duñu ay coobare ñooñu ko yenoon ay xaarifiina billaahi lañ waaye fadlu taxsiis nag wa anal fadla bi yadillaahi da leen a fete kaw mu ne ko yan bañ yenoon xut bu ya ak ab daal kon yenn woon nañ ko te attanuñ ko la ca teg de yaa ko fab raw gaay yan ba mu yenoon xut bu ya ak ab daal te attanul ko yaa ko fab raw gaaya yan ba mu yenoon xut bu ya ak ab daal te attanul ko yaa ko fab raw gaaya dëngañ di wey te tawatul balaaya sooratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal man zaka fi zalika fal yu jaribi wa ma yu jaribi baabi taqarrubi jaayante naag yàlla te dootul xacc rijaal ya seere nañ ko mas na sa ji loola taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati ya rammu réew mi sababu xaybati ya anna laaha araada an naala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi nawmi ku fas ni Bamba sa maasum baaya dëgg jógal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si ñu gis sëriñ si yéen a ngi nii teegeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tartar ak kër ku weddi na mos xaataltu fil baari jawoon fa Congo kenn du ko tollal ci wàññee leen ma gongo ku sàkkalum kem borom Tuubaa ci réew mi yow dangaa demul Gabon fa gee jaareew ma Cheikh Ahmadou Bamba kabbar ca duus ya delluwaat ca gaal ga cey borom Tuuba goree la tee rey noon ya diigal gaal ga yow rekk a génn réew mi naara diitoo yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu dëgg la
budul ko nag dem ni nga dem ci géej gi tubaab yi du nu xam ni waaye rasuulay géej gi bi nga dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diine tey lislaam ngi Cheikh Bamba mooy ki ko donn tey ngir mooy ka ko téye woon ba ku nekk jot ñi tey ridalilaa halal xadim di ki yàlla may wax leen jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sa jëf na ko yàlla fay jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Moustapha jërëjëf Serigne Moustapha neex na lool jërëjëf macha allah jërëjëf dañuy wéyee rek fi ñu yemoon ci waxtaan bi balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy xanaa nag waxtaan bi sax introduire na li nga xam ne moom mooy liggéeyal Touba ca kanam moom kay tubaarkàlla bàyyam sax addina sépp a ngi lay déglu moom commentaire yi daa mel ni nit ñi dañoo bëgg saako bi nga rokkos ko waaw yow gën a la tënk rek waa Teranga ñun rek ñoo lay déglu waa Teranga Firdawsi ñoom jox nañ ba barkeeloon nañ ziyaare nañ sang bu tedd bi li nga xamante ne moom mooy babouche ak ay dàll waaw rafet ñoom it kenn ku ci nekk jox nañ la ñaari peeru Masamba ak Youssoufa Masamba ak Youssoufa ay taalibe lañu ay taalibe bu baax wax dëgg yàlla ñu leen di gërëm bu baax di sant bu baax soppeeku contrat bi ak ñaar wala ñetti xarbaax ci géej gi rek di ko jëlee ci fukki at yóbbu ko ci waaw mooy li ma waxoon léegi rek xam naa ne moom bu ñu ko toppee ci ni ñu koy waxee si ñaan sa bul fàtte coono gi de day gudd coono gi de lu ma ñor la boo ci bëggee jaar na nga ko xamee day gudd waaye rek kon foofu la jaar ba dem ci géej gi rek ci gàttal dem Mbàkke fanaan yi Mbàkke bari ndeysaan guddi googu bi ñu ko waxee loolu ne ko fokk nga génn dëkk bi xaar ba sa ndijaay jooju nelaw génn àdduna nga doog a tàmbali liggéey bi kon nag bi nga xamee ne nag fanaan ne Mbàkke bari moom problème boobu daal nay réglé wu mooy génn dëkk bi kon bi loolu amee nag ba mu dem ci géej gi li géej gi la fay xew asiiru boo ñëwee ba Ndar fa la ko binde wax nañ ne dafa la ko tàmbali jox ko sëñ Modou Ndiaye Mabé te asiiru wax na ci loo xam ne ci géej gi la xewe ndax dégg nga ci fil bahri ànd googu ma ànd ak ahlu badrin itam feeñ na ci ndax nee na asiiru gu njëkk gi dox lay firi asiiru gu mujj gi prisonnier lay firi ñu koy tekkee asiiru mahal abraari ànd ak gaa yu baax yi xiina asiiru waaye wa sannal xidaa mooy noon yi ani hunaaka foofa ma nekkoon asiiru prisonnier la ñene ci biti ñu ak encercler ma nii te booba ci sagoom la doon doxe loolu jëru ñuy ndax te tund jeewal gisee na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ko wala yaasimuka mina naas jëma sama borom wékkoon wékk naa la ko dana metti dana yàgg waaye doo faatu tubaab bi mosuñoo am soxla ci jël Sëñ Tuubaa di ko jëli fii di ko yóbbu fee bakkan bi lañ soxla woon waaye yàlla moo ko aaral bakkan bi ba moom ci moom dara maa la ko wax de ci la jógee noonu nag ba dem ci géej gi bi mu demee ci géej gi itam kon mbooleem lu waay doon sàkku ci lu baax ci yàlla amoon na ko waaye nag sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaa comme noonu ko si Musaa Ka waxee waan akoona saafihan fi xaw mi waan akoona xadima fi daw mi maa ngi jégalu sax ci bi may nettali léegi ci xasida googu nga xam ne moom la Mamour Anta Sali daan jàngale ummul barahin la waaw sama xel moo faay ba ma wax la neen waaye ummul barahin la waaw léegi la ci sama xel di kat kon bi mu dem ci géej gi mel na ne am na leneen lu mu teg bëtam loo xam ne loolee nga xam ne moom xutbu boobee mu yoroon ak yee ci aju moom ci ndigam la ko takk fa seeni wuti loola nag te loola mooy suñu xeet li ko ñun adduna ak alaxira waaw li Omaro di wax moo tax mu waxoon suñu am sut jaxate ne ko war ngeen a góorgóorlu bu baax ndax man de bi may dem ci géej gi fekk na lépp luy war a am naa ko ba noppi dëgg waaye yéen rek yéen a ma taxoon a dem ngir xeetali leen kon bi ñu demee ci géej gi itam ci jom ji ak fit wi lañ ko doon tere ca biiro Ndar bañ ko ne ndax yaa def nangam mu ne si géej woo leen ki ko wax loolu la continuer lan si ñëwoon ca biiro Ndar itam raditu billahi rabban wa bil islami diinan
wa bi qur'anin dalilan wa bi sayyidina muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan wa imaman qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad loolu la fa signé woon loolu it da koo rempli ci jëmm ji ba niñ ko jëlee foofu ba niñ ko yóbboo ci géej gi fuñ ko waxee mu ne fuñ ko yóbbu mu naan raditu billahi rabban allahu rabbi wala usriku bi ñu jële ko foofu yóbbu ko ci barab mu naan allahu rabbi wala usriku bi ba bis bi nga xamee nag ci lañ ko tarale mooy mu gën a taral lam doon wax ca la ñaajoo nag ne leen allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu walastu axsa wala arju si wallahi seen yii ngeen may joxoñ ak di ma ko def ragaluma ko man ku dul yàlla ragaluma daan na ko tayit sama fàttaliku ak sama cant ak sama tudd ak sama cant ak sama xol ak sama lépp loo xam ne lu may sàkku la yàlla kepp sikri wa sukuri wa ridwaani wa muhammadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi sama lépp yàlla laa ko jubale amul kenn koo xam ne maa ngi lay bàyyi xel ku dul yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu it ñooña suñu borom xiirtal leen ci moom ñu teg ko natt yu métte loo yaakaar ne duñ ko teg doomu aadama teg nañ ko Sëriñ Tuubaa te suñ jëmmi yee taxoon ñu teg ko lay ndeysaan am na benn baat bu muy wax sëñ bi mooy inni ujaahidu ba fii may wax ak yow ku dul Sëñ Tuubaa boo ko waxee fanaani kaso te loolu mel ne ma ko waxee woon tubaab je suis un jihadiste te loolu ma ko waxee woon dawr mën naa waaw kenn ku ko ñemee wax ci kaw suuf amut fi mu ne ngay fanaan inni ujaahidu te loolu mi ngi bàyyi xel bu baax rek rabbi asxaabaka bil himma joojee ndeysaan wala turabbihim bi dars ñu bari dañu naan sëñ bi daa tasoon daara ji déedéet tasu ko méthode daara ji la soppi ku mën a boole njàng mi ak tarbiya gi bis fa lillahi alhamdu wa sukur ku ko munta boolee demal seeti leneen ndeysaan loolu la daan wax ndax himma boobu nga xam ne mooy moo ko taxoon a jóg moo ko yóbbu ci géej gi bi mu demee ci géej gi itam nekk fa di wéetal yàlla ak di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taggee ko nu ne waxee ak moom nu ne jëflanteeg moom lu ne ci biir ñooña dégg naa ci sama wajur mu nett li ma ne Cheikh Mouhamadou Mourtada nee na bokk na ci moom li ñu yéeme sëriñ bi bokkut ak li muy yéeme sëñ bi moom li muy yéeme sëñ bi mooy xasida yi sëñ bi defoon njëkk muy dem ci géej gi te foofu ba mu nekkoon ci ak yaatoom kenn xatalu ko kenn defu ko nenn booy xool xasida yi nga xam ne daa nekk ci xat-xat xasida yooyu sax booy xool nee ne moo gën a riis gën a neex gën a ëpp kii inspiration bi ci la gënoon mu ne loolu kon wane ne na jowi Sëriñ Tuubaa ak fitam ak dogu gi mu nekk foofa nga xam ne maa yomb la gën a yàgg mu ne fa ndax bi muy jóg war a jaayante ci Daaru Xudoos daa am lu mu waxoon ubaayihu yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullaha wafa dafa jaayante kon uhaahidullaha xala aksil kitab bi sunnatin bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab jaayanteeg yàlla ci liggéeyal ko fas yéene dëlanteeg moom jaarale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak alquran fas yéene lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarraaw inni ahmadu yeesal diine l'islam rek ndax xam nga yëf yi dañ koy tënk ndax lu bari Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ca bu njëkk ni mu fekkoon alxuraan ak yi ci aju yëpp mënees na koo waxtaane waaye rek kon ñu dugg ci bi nga xamee nekk na ci géej gi ak lam fa jànkonteel ci ay coono très bien lam fa jëflanteel ak tubaab yi xam ko bu wér te sëriñ bi nekk na ci géej gi ba jóge fa bu nee sami Allaahu liman hamidah kenn rabbana wa lakal hamd ndax kenn nekku maa la wax li gaal yi bari wax nañ ne gaal goo ci gis mu nekk genn jàpp rek ci géej gi la ndax gaal yi lu mu bari moo ko daan roñal boppam di ko tuxal te dañ ko daan jëli ci barab di ko yóbbu ci barab taatu màngo googee nga xam ne yàgg na fa lool lu bari fa la ko fekk am na bis boo xam ne tubaab bi dafa mer dégg nga ñëw wax ko lu bari daal di joxe ndigal ci ne lu waaye am ci lu bon mbaa lu baax mbaa lu waaye am ci lu bon mbaa lu muy wax nañu wax ko mbaa mu def ko wax nañu am na màggatum tubaab moo xam ne daa bëgg a def dara sëñ bi waaye attunut li mu ko bëgg a dóor mbaa li mu ko bëgg a def nee na te yéene na koo def dara lu bon daa yooyu póon ba mokk mu ñu buusu ko bi mu ko buusoo xelam dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy soppi sébrit ma ba mu sujjóot ca kanamu Kaaba ga xelam dem ca loola fa muy roy téefi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wiital yàlla foofa suñ boroom rukk ko ne ko naka mu ne ko allahu rabbi wala usriku bi li mu metti boolewuma la kenn
ca la waxoo bàyyi toxoo joojee fil bahri taxta sajara wal bahru musbitun waxaw lii fajara waaw di gaa ngi duusu ay kàccoo rekk ma wër